الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله خير الخلق وأهدى العالمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين جاهدوا في الله حق جهاده وما بدلوا تبديلا. أما بعد فاتقوا الله عباد الله واعملوا بطاعته ورضاه. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. عباد الله، إن من نعم الله على العباد كثيرة ومتواترة وأفضاله عليهم متعددة ومتوافرة. قال تعالى: ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. وإن من أعظم نعم الله علينا اليوم أن بلغنا إتمام شهر رمضان ووفقنا لقيامه وصيامه. قال تعالى: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. فاستشعروا منة الله عليكم أيها الإخوة واشكروا فضله عن بلغنا وإياكم ختام هذا الشهر العظيم. قال تعالى: يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. واشكروا نعمة الله باللسان وبالقلب وبالجوارح، فإن الشكر لا يكون بالقلب فقط بل يكون بالقلب وباللسان وبالجوارح. الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy am kontante bu baax a baax ci li nga xamante ne ni mooy xéewal bu rëy bi nga xamante ni moom la ñu borom bi subhaanahu wa taala xéewalee woon, mooy mu boole ñu ci ñi nga xamante ni nii ñoo koy wooral weer bi. yàlla may ñu matal ko tey di ko ci sant bu baax a baax moom borom bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan moom borom bi mu may ñu fekkee waat ko ay déwén loolu yàlla am na ko te mën na ko, yàlla ñu ko yàlla defal. mbokk yi, ginnaaw loolu ñu am ay taxawaay yi nga xamante ni bëgg nañ ci taxaw si xutba yi. bokk na ci képp koo xamante ni nii taxaw nga ci arafa, ku nekk xam na ne lu borom xam-xam yi wax ne képp ku yàlla may nga taxaw ci arafa te gëmoo ne yàlla nangul na la sa aj, kon am na ay sikk sàkka wala ay manque yu rëy yu am si sa aj. noonu la encore képp koo xamante ni borom bi subhaanahu wa taala may na ko xéewal bu doy ni mu fekkee weeru koor, daa di woor bëccëg ya, dundal guddi yi, comme nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. mooy ki nga xamante ni woor na weeru koor comme nuñ ko sante mu aju ci ngëm yàlla ak yaakaar pay yàlla. yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, kooku yàlla jéggal na ko ci lépp loo xamante ne defar na ko ci ay bàkkaar. beneen bi mooy ki nga xamante ne nii munul woor, am na ngant, yàlla gantal na ko comme yàlla nu mu ko waxee ni: fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar. ñooñu tamit borom bi ubbi walaan leen beneen buntu njéggal, mu ne ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: man qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. képp koo xamante ne nii taxawal nga guddi weeru koor, nga dundal leen ci jaamu yàlla, nga aj ko ci gëm yàlla ak yaakaar payam,
kooku tamit borom bi subhanahu wa taala jéggal na ko lépp lu mu defoon ci bàkkaar yàlla may ñu fekkee laylatul qadr comme ni nga xamante ne nii moom nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale moo di ne nañ ko dundal ci fukk fan yu mujj yépp ndax guddi gi mu ngi ci guddi yooyu lu ci ëpp solo mooy ñu dundal ko ci guddi yu tool yi nga xamante ne nii am nañ yaakaar ne ci benn ci yooyu la nekk ki nga xamante ne nii woor na 29 jours su nekkoon ne yow da nga jàpp ne yu tool yi mooy 21 ak 23 ak 25 ak 27 ak 29 soo wooree 30 jours da ngay gis ne yu tool yooyu day soppeekuwaat yu tooloon yi day nekkaat yi nga xamante ne mooy shafa moo tax lu gënoon wóor gën a dal xel mooy lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne nañ ko lambatu ci fukk fan yu mujj yëpp su képp koo xamante ne def nga ko na nga am njort bu rafet ne yow mii daje ngaak li nga xamante ni mooy laylatul qadr te ngeneelu ci nekk ku nekk xam na ko kon képp koo xamante ni nii teew nga julli korité te amoo gëm-gëm bu doy ne yàlla jéggal na la xabal ne koor gi nga doon woor noonu am na ay sikki sàkk am na ay manque yu ci nekk ndax borom bi subhanahu wa taala dafa def li nga xamante ne nii mooy julli korité nekk loo xamante ni dañ ciy joxe li nga xamante ni mooy cadeau ñu doon woor mu ngi mel ni ñi nga xamante ni nii dañoo def bac jour bi nga xamante ni dañ ko jàpp pour délibérer li nga xamante ni mooy résultat yi di tudd ñi nga xamante ne dañoo am nga xamante ne ñëppay teew benn place ñu leen di rappel loolu dafay xaw a nuroog comme li nga xamante ne nii mooy julli korité nga xamante ne ni ñu doon woor ñëpp dañuy génn teew ci benn place boo xamante ne nii place ngëneel la place nangu ñaan la ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne jigéen ñi sax nañ ko teewee même ñi nga xamante ne ay xale lañ nañ ko teewee mu nekk sunna soo xamante ne nii même benn jigéen laaj ko ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn si ñun su amul jàllaabe nag nan la ciy teewee mooy yëre bu jot mu ne su nekkee mbokkam bu jigéen yor na ab yëre bu jot na ko ci bokkaale mu teew kon loolu yëpp di wane ngëneel bu ci nekk ndax place njéggal la même ñi nga xamante ne ni sax ay soxna lañ ñuy am gantu ñu am ngant pour teewee ko wala pour julli nañ ko teewee su julli ba jotee ñu daal di beru bañ ci bokk ndax mënuñu julli loolu yëpp nekk loo xamante ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa soññi ci teewaay boobu nga xamante ne teewaayu yërmaane la nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala day puuxarewu ci jaamam yi nga xamante ne ni ñoo bàyyi woon seen bànneex durant 1 mois topp ko ci muy puuxarewu ci ñoom di leen jéggal ñoom ñëpp ci jour boobu ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu ci ñool beneen bi mu nekk loo xamante ni nii borom bi dafa wax ne wali tukmilul idda mooy ngeen matal li nga xamante ni mooy lim buñ leen santoon ngeen woor ko benn yenent bi nañu weer mu ngi nekk 29 jours wala su nekkee gisu leen weer bi ngeen mattali mu nekk 30 ñu ngi nii gisuñu woon ci 29 bi mattali nañ mu nekk 30 wali tukmilul iddata bi kon boobu mat na beneen bi wali tukabbiru allaha ala ma hadakum mooy ngeen màggal yàlla ci li nga xamante ni moom la leen gindi ndax ku xool koor nu mu mel yàlla may la nga mun a xeexal say bànneex ndax borom xam-xam yi dañ naan koor comme niñ koy xamale wal imsaak an shahwatay batni wal farji min tuluuci alfajri ila gurubi shamsi bi niyati taabud mooy nit ki mun a téye bànneexu biiram ak bànneexu sëyam loo xamante ne dafa tàmbalee bu fajar bi fenkee ba keroog jant bi di so mu ànd ak yéene boo xamante ne jaamu yàlla la loolu su nekkee def nga ko pendant 1 mois lépp lu aju woon sa bànneex mun nga ko saytu léegi nekkatul bànneex moo lay contrôler mais yaa koy contrôler mu nekk loo xamante ne formation bu am solo la beneen bi mu nekk loo xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne man qaama ramadana imanan wa ihtisaban mooy guddi yi nga dundal ko ci ay jaamu yàlla ci ay julli ci ay jàng alquran ndax li nga xamante ne ni mooy bànneex yu seytaane di jaar pour mun a beewloo nit ki mun ko moyloo yàlla nekk na loo xamante ne nii mun nañ wax ne ci biir rek wala ci bànneexu sëy la mun a jaar moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xadis ne man yadman lii maa bayna lexyayhi wa maa bayna rijlayhi admana lahu aljanna ana kan moo may garanti li nga xamante ne moo nekk ci diggante ñaari ŋaamam yi mooy làmmiñ beeg ak lu ci dugg ci ñam ak naan ak ay wax ak yooyu yëpp ko ma ko mun a garantil ak ki nga xamante ne mën na ma garanti lu nekk ci diggante ñaari tànkam yi ma garanti ko aljanna te suñu xoolee ne daanaka koor ñaar yooyu la ne di yar ci nit ki ndax nit ki si yoroo ci ñaar yooyu rek pour mu texe pour mu jaar yoonu siraatal mustaqim day nekk loo xamante ne ni yomb na ko lool ndax mbeewte nit lépp ak yàqute nit lépp daanaka mu ngi jaar ci ñaar yooyu
di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla fekk ñun am nañ ci ab tàggatu bu doy sëkk. moo tax nit ki su matalee lim bi lu muy kàbbaar mooy day màggal yàlla wan ne bànneex màggut ci moom, wan ne li nga xamante ni mooy ay bëgg-bëgg màggatul ci moom. lu màgg ci moom mooy borom bi subhanahu wa taala, moom mooy li nga xamante ni moo gën a màgg ci moom lépp. moo tax muy nekk koo xamante ne day répété lu bëri allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd. moo di ne amul dara loo xamante ne nii nit ki dina ko toppati, moo xam bànneex la, moo xam seytaane la, moo xam lu mel loolu nga xamante ni dina ko beewloo, mais yàlla rek mooy ki nga xamante ne nii moo màgg ci moom, te amul kenn ku muy topp di ko jaamu lu dul borom bi subhanahu wa taala. te lii nii ku ci am ku ne walillahi alhamdu ngay wax mooy di ci sant borom bi subhanahu wa taala. mais su nekkee ne yow yaa ngi kàbbaar di màggal yàlla ci sa làmmiñ te loolu feeñul si say kaddu, feeñul si say jëf, feeñul si say comportement, xamal ne sa màggal yàlla ci côté boobu des na. allahu akbar yu taxoon ne suñ la waxee ne wali tukmilul idda wali tukabbirullaha, kon wali tukabbirullaha boobu des na, ndax ba léegi li nga waroon màggal ci yow, li nga waroon xeexal ci sa biir, li nga war a xeexal ci sa bànneex ak sa bëgg-bëgg ba nga xamante ne ni yàlla rek mooy màgg ci yow, loolu nekk na loo xamante ne nii lu des la. te loolu yaa ngi koy gën a xamee ne fi nga xamante ne ni mooy waxtu juróomi nga xamante ne suñ la ciy woo daanaka soo xoolee nuñ la ciy woowee mooy daan la allahu akbar mooy yàlla gën a màgg lii nga xamante ni moom ngeen nekk. su nekkee ay liggéey la, su nekkee ay jàng la, su nekkee lu mënta doon dañ lay won ne yàlla gën a màgg loolu. su nekkee nag bàyyi woo ko wuyu ji yàlla, dafa mel ni yaa ngi naan lii moo gën a màgg li nga xamante ni nii mooy wuyu ji borom bi subhanahu wa taala. ñu lay wax ne ashhadu an la ilaha illa allah, ñu ngi seede ne amul dara lu ñu war a topp lu dul yàlla. mais yow su nekkee bàyyi woo loolu dem wuyu ji nodd ba wala julli ba, daa ngi mel ni kuy wax ne ashhadu an la ilaha illa al amal wala illa al dirasa wala illa al nawm. loolu nekk loo xamante ne ni lu danger la. kon mu ngi mel ni kon sa bëgg-bëgg ba léegi yow mënoo ko contrôler ci li nga xamante ne ni lu neex borom bi subhanahu wa taala. ba nodd fu muy jeexee daan na yenn saa yi ñu ne la kaay julli, hayya ala salaa kaay julli. yenn saa yi ñu ne la hayya ala falah kaay texe. lii mooy texe. li nga jàpp noonu yaakaar ne texe la, texe nekku ci, texe ci lii la nekk. wax nga la ko ñaari yoon ba pare màggalaal yàlla ne la allahu akbar laa ilaha illa allah. mu nekk ay baat yoo xamante ne nii su nekkoon ne ñu ngi koy dégg di ko settantal bu baax a baax, dinañ xam ne lii rek moo jara wuyu ji, lii rek mooy li nga xamante ne lu màgg la. te amul benn jaamu yàlla boo xamante ne dinañ ko woote ci jour bi lu mat 5 fois lu du julli. kon loolu nekk loo xamante ne nii suñu baax fii ci àdduna ak suñu texe fee ci àllaaxira ci loolu la nekk. ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mu am lépp di baaxal yépp. yàlla baaxal suñu xol, baaxal suñuy cër, baaxal suñuy comportement, baaxal suñu digganteeg moom borom bi subhanahu wa taala man la loolu te am na ko. yàlla nañ ko yàlla defal. aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala ashrafil khalq sayyidina wa habibana wa shafi'ana muhammad ibn abdullah alayhi afdalus salati wa atammat taslim. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. أيها الإخوة المصلون فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. فالعيد فرصة لإصلاح ذات البين، وإصلاح ذات البين تفهم بمراحل ثلاثة. إصلاح أن تصلح ما بينك وبين ربك بالتوبة النصوح والاستغفار وما إلى ذلك من النوافل التي تتقرب بها إلى الله سبحانه وتعالى. ثم أصلح بينك وبين إخوانك من صلة الأرحام وإيصال الحقوق إليهم وما إلى ذلك من الحقوق التي يتعلق بك وعليك أن تؤديه إلى إخوانك. ثم أن تصلح بينك وبين جيرانك والناس أجمعين. وإياكم وفساد ذات البين فإنها حالقة، لا أقول حالقة الشعر، وإنها حالقة الدين. ومن أراد أن يبسط الله في رزقه ويزيد في عمره وينسأ في أجره فليصل رحمه
كما قال صلى الله عليه وسلم من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أجره فليصل رحمه وما إلى ذلك من الأحاديث الكثيرة التي جاءت في هذا الباب تحث الناس وتشجعهم على صلة الأرحام وما إلى ذلك. mbokki ginnaaw bu ñu sabtaatee borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy am benneen taxawaay ci li nga xamante ne nii mooy ragal yàlla ak jokk mbokk. borom bi subhanahu wa taala dafa ne innama almuminuuna ixwa fa aslihu zaata baynikum wattaqullah mu waxaat ci suratul anfal fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum na ngeen ragal yàlla te jokk li nga xamante ni moo nekk seen diggante ci mbokkoo rawatina ñi nga xamante sa digganteeg borom bi subhanahu wa taala mooy li nga war a njëkk a defar ci tuub bu sell delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala xam ne loolu rek mooy li nga xamante ne mooy tax nga tekki fii nii texe fee ci àllaaxira ëllëg si biir kon loolu mu nekk loo xamante ne lu ñu war a bàyyi xel la. yàlla defoon na benn formation bu am solo bu ñu amoon ci école koor mu nekk loo xamante ne nii su nekkee jaar nañ nuñ ci waroon jaaree war nañ ci amee li nga xamante ni yóbbal bu doy sëkk la ci gëm yàlla ak ci mën a dellu ci borom bi subhanahu wa taala ci bépp anam ba nga xamante ne nii yóbbal boobu dinañu mën a yóbbuwaat ba nga xamante ne nii dinañ fekkee waat déwén insha allah continué waat ci beneen weeru koor. beneen bi ñu defaraat li nga xamante ni moo nekk suñu diggante ci ay àq ak ci ay tooñ baalante ci baaluwante ci ndax feet nekk na loo xamante ni nii fursa la waxtu la boo xamante ne daf ñuy dimbale ci loolu képp koo xamante ne nii amoon na lu nekk ci digganteem ak moromam na ci profito jéggalu ko ñu jéggalante defaraat seen diggante ndax amul dara loo xamante ne nii mooy tax ku nekk téye boppam di jàpp boppam di wane boppam lu du seytaan ndax borom bi subhanahu wa taala day wax ne inna seytaana yanzahu baynahum ndax soo xoolee lu la tere ànd ak sa mbokk daanaka dafa nekk loo xamante ni lu ñàkk solo la moom tamit lu ko baaraas bu nekk seen diggante nekk na loo xamante ni soo leen ko seetloo tuuti da ngeen di xam ne lii jaru ko woon ndax li ngeen séq ci lu baax li ngeen séq ci lu neex li ngeen séq ci lu jokk moo ëpp fuuf li nga xamante ni moo baare seen diggante ba nga xamante ni ku nekk ci yéen ñaar téye boppam ci keneen mu nekk loo xamante ne day xañ lu bëri ci ay njéggal loolu nekk loo xamante ni war nañ ci bàyyi xel moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñu wax ne maa ngi leen di moytandikuloo li nga xamante ne nii mooy dog mbokk wala ñaawal diggante nga xamante ne nii loolu dafay wat waxuma day wat kawar mais dafay wat li nga xamante ni mooy diine ndax loolu su amee da ngay gis ne seytaane da ci profito indi ci ay mooy yàlla yu bëree bëri jëwante foofu lay amee fexelante foofu lay amee ku nekk di fexel keneen ki ku nekk di jéem a yàqal keneen ki loolu yëpp foofu lay amee mu nekk buntu boo xamante ni seytaane daf koy def seen diggante pour mën a créer ay travail yu bëri yoo xamante ni day mën a yàq lu bëree bëri mbokk yi ñu delluwaat gëm yàlla si suñu mbokk yi jokkuwaat xam ne amul dara loo xamante ne dina tax suñ gëm yàlla mat lu dut ne ñu delluwaat jokk mbokk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne moo leen dugg aljanna mukk lu dul da ngeen gëm yàlla doo leen gëm yàlla mukk lu dul da ngeen di bëggante kanaa doo leen ñëw ma tegtal leen loo xamante ni soo leen ko defee di ngeen bëggante ñu ne ko kay mu ne tas leen jàmm seeni biir moo xam ci nuyoo la moo xam ci pexe la moo xam ci wax la moo xam ci defar la loolu rek mooy tax li nga xamante ni nii moo nekk seen diggante ci lu ñaaw loolu rek moo ko mën a faxas mu jeex te ñuy jokk suñ mbokk ndax jokk mbokk nekk la yoo xamante ne nii day guddal fan te bare day yaatal wërsëg te day encore day bàyyi nettali bu rafet ci ki nga xamante ne nii moo ko doon def mu nekk loo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay xadis yu bëree bëri di ci soññee ndax mu nekk loo xamante ne nii mooy tax suñu dund fii nii daanaka jag daanaka mbokk su amatut yàqute bu bëree bëri ci lay jaaree am li nga xamante ne ni moo nekk ci kër yi ñu delluwaat yëg li nga xamante ne mooy kilifteef ki nga xamante ne ab doom la nekk ci kër ga ak papaam doom ji na ko jox cër bi nga xamante ni moom la ko war a jox topp ko ci ay ndigalam fii ba mu ngi dëppoog li nga xamante ni mooy ndigalu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek mooy indiwaat jàmm si suñ kër yi li nga xamante ni encore mooy quartier yi
ñu daal di delluwaat ku ñu fa jiital ñun ñëpp ñu ànd topp ci ginnaawam dimbale ko ci li nga xamante ne ñun ñoo ko ci jiital ndax su ci réussir ñun ñëpp ñoo ciy amee jàmm su ci réussir encore ñun ñëpp ñoo ciy amee li nga xamante ne mooy sofaan bi même ci li nga xamante ne ni mooy suñu penc mi ñu delluwaat ci li nga xamante ne nu mu tegalantoo la gi nga xamante ne moom la yàlla tànn jiital ko ci sénégalais yépp ñun ñëpp ñu wekk ko topp ko déglu ko loolu mooy li nga xamante ne nii résultat bu baax boobu day dellu siwaat ci ñun mais su nekkee dañoo bëgg a xaaju ñii aw fee ñii aw fee loolu day indiwaat beneen problème boo xamante ne nii yàlla rek moo xam fu muy jublu ñuy soññiwaat ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci bopp réew mi ñu àndaan nekk benn comme ni ñu ko nekkee woon avant loolu rek mooy seen doole loolu mooy li nga xamante ni moo leen di dimbale seen mission bi nga xamante ni moom lañ leen dénk te mooy loolu nga xamante ni mooy dimbale sénégalais mais su nekkee ne xaaj na ñaari bopp rek loolu day jur problème seeni biir njëkk loolu problème boobu encore day feeñ ci ñi nga xamante ne ni ñoom la ñu jiite te loolu lépp luñ ciy génnee mooy ñu gëm njiit wét ko topp ko déggal ko dimbale ko ndax loolu la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee fii nii am ndonu boo xamante ne nii moom la ñu gisoon ci xulafaa ur rashidun yi ndax xulafaa ur rashidun koo ci tànnoon da nga yaakaar ne moo gën keneen ki mais bu kenn ki jiitee ak nu mu munta mel ñoom ñëppay wommatu ànd topp ci moom ba nga xamante ne ni da ngay yaakaar ne amul benn opposant bu amoon ci monde l'islam opposant mooy loo soo amee li ngay dimbale njiit demal nga wax ko seet ni nga ko corriger ni nga ko dimbalee ci noo xamante ne nii dina ko mën a nangu ci nu mu gën a rafetee mu nekk loo xamante ne ndimbal lay doon ci moom ndimbal lay doon ci yow ndimbal lay doon ci population bi mais ku nekk ci ñun su taxawee ab ruqam rek ne fii ba joxuñu ko réew mi du liggéey ñu war am compétence war a liggéey réew mi ku nekk beru yéen réew baa ngi perte ay doole mu ngi perte ay xalaat yu bëree bëri yoo xamante ne nii su dajaloo woon xajul ci réew mi mu nekk loo xamante ne loolu lañ lislaam jàngal loolu la ñuy gis suñu mag ñu baax ñu njëkk ci lislaam doon ko jiitee toppante boo xamante ne nii ku ci toppoon keneen ki du sax fës doo ko sax dégg doo ko sax xam lu mu am ci lu baax lu ne baaxee ko keneen ki xam ne loolu su baaxee kooku su baaxalee ñu moom dina baaxle population bi ñëpp dinañ baaxle moo tax suñu mag bu baax boobu di benn waaye ci ngir yi imam Abu Hanifa doon na wax ne yàlla su ma joxoon téeméeri ñaan ne ma yii yëpp soo ko ñaanee ma nangul la ko mu ne 99 yëpp moom daf koy ñaanal njiit ndax xam ne ne njiit su amee jàmm mu am jàmm xam ne ne njiit su amul jàmm du am jàmm beneen bi ñu bàyyi xel encore suñu mbokk yi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal diine bi moo xam ñu nekk ci biir Sénégal wala ñu nekkul ci biir Sénégal fi mu ne ni adduna bi bëri na problème lool ñu ngi ci ay guerre ñu ngi ci ay lu nekk loolu nekk loo xamante ne nii ñun dañ ko war a méttillu dañoo war a ànd ak ñoom xam ne lii nii lu ko jur lépp nekkul lu dul xeex l'islam ak nu mu munta mel ak tur ba nu mu munta mel mu nekk loo xamante ne nii sa mbokk moom ku mu dajal ci xeex te kooku tooñ ko au moins kooku yow sa xol war na sot ànd ci kooku ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy wax ne masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim masalul jasadil wahid mu ne jullit ñi seen buggante ak seen yërëmante ak seen ñeewante mu ngi mel ni comme benn yaram nag su amee benn cër boo xamante ne am na ci problème da ngay gis ne yaram bi yëpp day ànd di métti lu loolu moo war a nekk suñu taxawaay si suñu mbokk yooyu di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne ni moo am ubbeeku moo am xettali yàlla subhanahu wa taala dimbale leen ci ki nga xamante ne nii seen noonu la suñu noonu l'islam loolu yàlla mën na ko te am na ko yàlla ñu ko yàlla defal beneen bi mbokk bi tey ñu am ñaari feet daje ci benn jour moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jour lii tombee na ci jamono ndax lépp loo xamante ne dafa war a am ci jamono yàlla day def mu am ci jamono ba nga xamante ne ay njàngat ak ay jàngale dina ci feeñ yoo xamante ne ni dinañu jëriñ ba keroog àllaaxira benn feet boo xamante ne dafa daje woon ak aljuma loolu nag su amee am na ay atte yoo xamante ne nii am na ci borom xam-xam yi taxaw nañ ci daanaka ci ñetti taxawaay yu am solo bu ci njëkk moo di ne aljuma bi képp koo xamante ne nii julli na iid bi te nekk koo xamante ne da nga sori fi nga dëkk dafa sori jàkka comme mën nañu wax ne suñu mbokk yi nga xamante ne dañoo nekk ci village yi ñooñu la atte boobu di gën a laal xamante ne nii daanaka dem fi ngay jullee ak ñibbi sa kër dina jël temps kooku nga xamante ne ni yaa ngi si jouru julli munoo toog di xaar ba aljuma jot il faut nga delluwaat sa kër soo delluwaatee pour ñëwaat daanaka bëccëg bi yëpp di nga ko passé ci dem ak ñëwaat te bëccëgu feet la
ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa leen yombalaloon jox leen ruxsa ne leen yéen ñi nga xamante ne ni da ngeen jóge ci village yi jóge fu xaw a sori mun ngeen doyloo ci julli bi nga xamante ni mooy julle iid bi ngeen bañ a julli si aljuma mais ñun moom dañuy boole ñaar yëpp wa inna la mujammi'un ñun dañuy boole ñaar yëpp moo dina ki nga xamante loolu mooy atte ku njëkk ki nga xamante ne nii fu mu dëkk dafa xaw a sori juma kooku su jullee feet boobu mun na remplacer li nga xamante ne mooy aljuma la mu julli tisbaar mais julli tisbaar du ko wàcc mais ki nga xamante ne nii nag dafa dëkk foo xamante ne nii am na jàkka wala am na juma kooku day nekk koo xamante ne dafa war a boole ñaar yëpp ndax amul jëfe-jëfe bu koy teree mu mun a taxawee ñaar yëpp te du ci am benn problème keneen ki mooy ki nga xamante ne nii imam la nekk imam di jiite ab jàkka kooku julli aljuma boobu daf ko war même suñ ko taxawalee su nekkee ñaar ba ñett ñëw nañ na julli aljuma su nekkee nag moom ak keneen kese nañ julli tisbaar mais dañoo war a taxawal woote julli aljuma ci jàkka jooju su nekkee am na mbooloo mu julli aljuma su amul mbooloo mu julli li nga xamante ne ni mooy tisbaar mbokk yi comme niñ ko xamee rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man saama ramadana summa atbaahu sittan min shawwal kaana ka siyaami dahri aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam képp koo xamante ne ni woor na ramadan ba pare mu teg ci juróom benn fan ci weeru shawwal kooku mu ngi mel ni ku woor année bi yëpp ndax ci lislaam benn tiyaaba amul ci lislaam tiyaaba boo am gën ci tuuti dañ koy ful fukk kon ku woor benn weer ba mu mat sëkk dafa mel ni dañ koy multiplier li nga xamante ne mooy 10 mu nekk 10 mois soo wooree 6 jours journée bu nekk dañ koy compter 10 mu nekk 2 mois soo ko boolee mu nekk année bu mat sëkk yonent bi nee na képp koo xamante ne nii woor na weeru ramadan ba pare mu teg ci juróom benn fan ci shawwal moo xam da nga leen tegale moo xam da nga leen taqale loo ko munta def na nekk rek ci biir shawwal sittan min shawwal loolu soo ko wooree dafa mel ni dañ lay bindal ko woor année bi yëpp loolu nekk loo xamante ne ni encore ab fàttali la bu am ci côté boobu beneen bi feet nekk na loo xamante ne l'islam daf ko def pour yaatalal ñi nga xamante ne nii mooy famille yaatalal ci ñi nga xamante ne nii ñi nga way néew doole yi la ñu ñàkk ñi la moo tax ñu war leen sóoraale bu baax a baax ci feet bu mel nii moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataaloon ci ummam ci xeetam li nga xamante ni mooy mudum koor ñu war ko génnee jox ko ñooñu mu nekk loo xamante ne nii dafa nekk ñaari mbir moo tax ñu koy génnee ndax yonent bi daf ne tuhratun lis-saa'im min al-laghwi war-rafas wa ta'matun lil masakin ndax dafa nekk loo xam ne ñam la pour ñi nga xamante ne faqir yi la ba pare nekk loo xam ne day setal ku doon woor ki ci njuumte yu mu doon am ci kooram kon ku nekk ci ñun waroon na ko génne balaa moo ñëw ci julli bi moo tax julli korité dañuy yéexee julli bi ba nga xamante ne nii dinañ may nit ñi heure bu doy ñu mun ko génnee joxe ko mais nag loolu terewul ne lépp loo xamante ne nit mun na ko am ci dollite moo xam ci saraxe moo xam ci yaatal say dëkkandoo moo xam ci yaatal ay miskin wala ay taam ay orphelin yoo xamante ne ni gis nga say dëkkandoo lañ te aajowoo nañ ko fa man tatawwa xayran fa huwa xayrun la lépp loo def ci ab yiw rek sa yiw la mu nekk loo xamante ne ni bisu mbégte la su nekkoon nag organiser nañ ko lu ñu ko war a organiser da nga doon gis ne lu bëree bëri dina ci juddu ci ay njëriñ ndax suñu xoolee daanaka lu gën a tuuti comme borom xam-xam yi lu ñu wax ne mudum koor lu gën a tuuti mun nañ ko xayma suñ ko doon joxe ci xaalis mu nekk 1000 francs lu gën a bëri mun na dem ba 1500 soo jëloon 1000 francs rek nga multiplier ko daanaka par 15 millions su nekkee dañ naan Sénégal 18 millions la soo ne daanaka 15 millions yëpp dinañ joxe loolu ay milliards yu bëri la yoo xamante ne nii lu ko taxoon jóg mooy organiser benn fête boo xamante ne kenn du ci rafle kenn du ci xiif yaakaar naa ne suñ ko organiser woon ni ñu ko war a organiser di nga gis loo xamante ne njëriñ yu bëri dina ci jublu ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne nii moo ñu tànnoon boole ñu koy wooral weer bii nii ñu woor ko ba ñu jeexal yàlla borom bi subhanahu wa taala nangul ñu yàlla ñu yàlla borom subhanahu wa taala fulal yàlla mi nga xamante ni moo ñu fi bàyyi woon ba koor gi ñëw jeex bàyyi ñu fi yàlla ñu yàlla bàyyiwaat koor gi su ñëwaatee fekkaan ñu fi
loolu yàlla am na ko te mën na ko yàlla nañ ko yàlla defal yi nga xamante ne moo ñu suñu réew Sénégal yàlla na fi yàlla dolli jàmm yàlla na fi yàlla dolli naataange yàlla fi yàlla dolli bëggante yàlla dolli fi jàppalante yàlla fi yàlla dolli li nga xamante ne mooy ay xol yu tappe nekk benn ci bëgg réew mi ak defar réew mi loolu yàlla am na ko te mën na ko yàlla nañ ko yàlla defal rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab an-nar wa adkhilna al-jannata ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasna ulaika rafiqa allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha fa anta khayru man zakkaha أنت وليها ومولاها فنعم المولى ونعم النصير اللهم اجعل السنغال بلدا آمنا مطمئنة سخاء ورخاء وسائر بلاد المسلمين اللهم انصر إخواننا في كل مكان اللهم انصرهم على عدوك وعدوك اللهم كن لهم ولا تكن عليهم اللهم إنك آتيت أعداءنا أموالا وزينة في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واسدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم وصل اللهم وسلم على حبيبك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كل عام وأنتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد